بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñu ngi ñëw ci benn xadis bu gàtt waaye xadis bu am solo, xadis bu am njëriñ, xadis boo xamee ni bu ñu ko jëfee dana tax société bi jag, dana tax nit ñi dund ci jàmm, dund ci salaam, kenn du jalgati àqu kenn waaye kenn du tooñ kenn. ndax dañoo jële ci abi said alxudri radiyallahu anhu mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: nena laa diraar, bu kenn lor kenn. laa diraar, bu kenn lor kenn. ku nekk na nga sàmmonte ak sa àqug moroom ba bañ koo lor. waaye laa darar, yàlla subhanahu wa taala li mu digle loraange amu ci. yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu digle rekk njëriñu jaam bi moo ci ne. xataa digle bi mu digle nit diw bu defee nangam walla nit ki bu defee nangam nañu ko dóor, walla bu defee nangam nañu dagg loxoom, walla bu defee nangam nañu ko rey. loolu yépp da ngay gis ni maanaam njëriñal kese moo ci nekk. ndax ki nga xamee ni tey dafa sàcc ba ñu dagg loxoom, saa yu ko nit ki gisee rekk dana doon ak jàjj ci moom, dana bàyyi xel ni moom kat heure bu jalgatee ba jël alalu jàmbur lii moo ko cay fekk. su ko defee mu daldi sore lépp luy jalgati ak jël alalu jàmbur. su ko defee kon dagg boobu ñu dagg loxoom dafay daldi nekk ab njëriñ waaye du nekk ab loraange. ki nga xamee ni itam moo rey, su ko wóoree ni bu reyee ñu rey dana sore lool rey. moo tax borom bi subhanahu wa taala ni walakum fil qisaasi xayaa. maanaam bu fekkoonte ni ku rey ñu rey rekk nit ñi dund. te tey jii bu ñu xoolee ci jamono bii ni ñuy dunde ci biir Sénégal, ba ñu fi dindee ni ku rey ñu rey la, léegi loolu amatul. ku rey kenn du la rey. booba ba léegi bés bu ne ñu am ku nu rey, budul ñaar di ñett di ñeent. bu néewee ba néew moom dana am kenn nit koo xamee ni dañ koo rey. waaye ci ay rey yu banaal yoo xamee ni maanaam la ko sabab du dara. 10 000 moo doxoon seen diggante ba tax rey am. am na ñoo xamee ni sax la tax rey gi di am maanaam dañ naan 2 téeméer la walla 4 téeméer la. allahu akbar. walla nit mere nit bañ ko tëru ko jël paaka rey ko ndax xam na ni dara du ko ci fekk. ba nit sax egg ci jabar jënu la may, nga xamee ni dañ la ko may ci farata yàlla ak sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ngeen war a former seen foyer, war a maanaam jëmbat njaboot gi, ngeen war a dund yéen ñaar, nga xamee ni cofeel rekk moo war a dox seen diggante. ndax yàlla nee na ñaar ñiy dencante
wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma nee na li war a nekk seen diggante li ñu war a lay taayale sëy boobu nee na moo di cofeel ak yërmande. ñu dem ba egg ci ñu gis góor gu jël soxnaam dóor ko jamat ko ba mu dee, walla ñu gis jigéen ju soode jëkkëram, kon ana mawadda ak rahma bi borom bi subhanahu wa taala waxoon. waaye yooyu yépp mi ngi dellu ci bu ñu xamoon ni tey bu ñu defee loolu la leen cay fekk moo di kooku du leen raw, kooku ba lañ koy def danañ ko seetaat, danañ ko xoolaat bu baax a baax. moo tax mu ni laa darara, maanaam laa goowu naafiya lil jins, day dàq lépp luy loraange ak fu mu mën a jóge ak ci façon bu mu mën a amee. islam d'accordul ci loraange, ndax islam ni ñu ko tëggee dañu ko tëgg alal maslaha, dañu ko tëgg ci defar, dañu ko tëgg ci baaxal, dañu ko tëgg ci yëwanal. damay faral di wax ni bu ñu xoolee tey ba ci jàngaleem alquran nga xamee ni tey bare na ñoo xam ni dañoo yaakaar ni jàngaleem alquran faww xale bi nga dóor ko, faww nga mettital ko. ma ni xanaa dañoo fàttalikuwul benn aaya ci alquranul karim, ndax nag méccam jàngaleem alquran yàlla subhanahu wa taala moo jëkk nekk jàngalekatu alquran. waaye gis nga yàlla ba muy wax ni moom jàngalekatu alquran la, foofu lan la tudde boppam moom yàlla subhanahu wa taala? dafa jara bàyyi xel, ndax dafa ne arrahman allama alquran, boroom yërmande ju màgg ji, boroom yërmande gu matale gi, kooku mooy ki nga xamee ni mooy jàngale alquran. loolu liñ ciy déggee mooy képp kuy jàngale alquran da nga war a fexe ba melokaanu rahma, melokaanu yërmande nekk ci yow ngir nga mën a joxe métier bu noble boobu, métier bu rëy boobu, te moo di xamle téere yàlla bi subhanahu wa taala. te doomu aadama bi ci boppam nga xamee ni tey mi ngi jàngale alquranul karim, gis nga bu amee yërmande ci xale bi noonu lay fàggoo cofeelu xale bi ci yërmande gi mu am ci moom. xale bi bu gisee ni kii di ko jàngal dafa am ci moom yërmande, dafa am ci moom cofeel, ndax jàngalekat dafa war a mel na ka waajur ci ki muy jàngal. bu màggee rek kooku ko doon jàngal moo koy gënal boppam, moo koy gënal lépp lu mu am ci àdduna. dafa am benn ñaari taalibe yoo xam ne benn sëriñ daf leen doon jàngal, mu di leen jàngal waaye doon sëriñ boo xamee ni bu soxor la woon, di leen dóor, du leen baal dara. bi ñu demee ba jamono benn taalibe bi feebar, daal di wax moroomu taalibeem bi ni ko, man dey bu ma génnee àdduna bu ma sama sëriñ bii jullee, ndax jullee gi mooy daf may ñaanal yàlla yërmande, te comme moom daawul yërëm kenn, daawul jéggale, dama ragal ni bu laajee bu ñaanee yàlla yërmande ñaan ko njéggal yàlla du wuyu ñaanam. moo tax nañ ma wutal koo xamee ni ku am yërmande la. te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arrahimuuna yarhamuhumu rrahman, ñi am yërmande ñoom la yàlla subhanahu wa taala di yërëm. nga gis ndeysaan taalibe bi ba mu fàddoo ba ñu defar ko war ko jullee, sëriñ bi ñëw taxaw war ko jullee, beneen taalibe bi ñëw ni ka sëriñ diw mii de waxoon na ma ni bu génnee àdduna bul ko jullee, bul ko ñaanal yàlla, nañu wut keneen ku ko jullee. sëriñ bi tam daal di yéemu ni ko wàllu tax
luy sabab boobu mu ni ko parce que nee na yow amuloo yërmande da nga ñu sonal te doo ñu jéggal dara doo ñu baal dara. sëriñ bi nag daal di tiit foofu daal di jàngataat nag foofu mu doon jàngale bu rëy boo xamee ni nongoom li jàngal la sëriñ bi ci la jóge nag xam ne ndikati yoo maanaam yërmande dafa am solo dafay jeexital ki ngay jàngal jeexital ci ki ngay yar moo tax yàlla subhanahu wa taala bi muy wane ni moom yàlla jàngalekatu alquran la li mu tudde boppam mooy arrahman boroom yërmande waaye itam ba ci waajur ak doomam gis nga yàlla subhanahu wa taala bi mu naan doom na ñaanal waajuram dafa ne na ko ñaanal yërmande rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yow yàlla ni xale bi yow doom ji waxal yàlla ñaanal yàlla ni ko yàlla na nga ma yërëmal sama waajur yi nañu ma yërëme woon bi ma nekkee xale allahu akbar nga gis ni maanaam waajur noonu la war a mel ci doomam dafa war a amee melokaanu rahma melokaanu yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jël xaleel gis nga da koy yëkkati foon ko benn bis mu toog ak ay gan saxaabaam yoo xam ne li ñu jóge woon beneen dëkk ñëw ganesi ko bi mu gisee yonent bi def loolu mu ne ko yéen da ngeen di foon gune nii yonent bi ni ko waaw mu ni ko yéen di ko mu ni ko déedéet man de am naa lu mat fukki doom waaye mosuma cee foon kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon jàpp naa ni yàlla dafa ñor di yërmande génn ko ci sa xol allahu akbar nga gis ni itam yërmande googu moo war a am ci diggante dëkkaale ak moroomu dëkkaale ndax yenn saay nga dëkkaale ak sa dëkkaale nga toog benn bis nga gis ni këram làmp dafa daan tàkk te tey làmp bi tàkkul nga tombaat suba gis ni tàkkul li nga war a xalaat mooy est-ce que coupé wuñu courant wam nga am yërmande gu egg ci nga nemmiku ba xam lu tax làmp bi tàkkul su ko defee nga def ca la war walla nga gis ko mu xëy suba amoon robinet waaye mu xëy suba nga gis ko muy dem di jëndi ndox nga xam ni dañ ko coupé walla nga gis ko mu daan dox nga toog ay fan gisoo ko nga xam ni dafa feebar nga am yërmande ci moom ñëw bokk ak moom situation boobu xam ni moom lay dund nga defal ka lu ca war yooyu yëpp ay façon la yoo xamee ni day tax loraange du am ndax yàlla subhanahu wa taala bëggul loraange am gis nga ba ci doom ji nga xamee ni moom la ñuy nàmpal laa tudarra walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi gis nga doom ji nga xamee ni tey moom la papa ak yaay seq yàlla subhanahu wa taala nee na waajur wu góor wi na fexe ba bu mu lor waajur wu jigéen bi jaarale ko ci doomam ji muy nàmpal mooy nàmpal dafa metti nga xamee ni nit ki buy nàmpal dafa am lu bari luy génn ci moom kon loolu war na am lu mu ko mën a remplacer ci lekk gu baax bu am vitamine am ay ferñeent yu bare pour mu mën a nàmpal ki muy nàmpal yàlla subhanahu wa taala ni pàppay xale bi fexeel ba bul lor yaay ji ci doomam jaarale ko ci doomam ji muy nàmpal waaye itam yow yaay ji bul lor pàppay xale bi ci gis ni kii doomam la te bëgg na ko nga koy ngay profité ci moom di ko chantage ba di jël ci moom lu ëpp la nga war a jël ci moom ngir lor ko loolu yëpp liñ koy déggee moo di diine lislaam dañu ko tëgg ci ñàkk lor waaye ci dimbalante ci yërëmante ci ñeewatante ci suñu diggante ndax loolu bu ñu ko defee
kenn du lorul moroomam. diine islaam itam li mu ñu digal lépp ñu jëfe ko xam ne amul dara lu ci doon loraange doonul li ñu lay digal doonul luñ lay tere dara amu ci loraange su ko defee société bi dañuy daal di dund ci jàmm. bu boobaa kenn du tuur deretu kenn ndax da ngay bañ loraange am ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fi loraange am waaye bu boobaa itam kenn du jël alalu kenn ndax koo jël alalam lor nga ko waaye itam bu boobaa atteg yàlla subhanahu wa taala ngeten punition yi nga xam ne daf ko teg ki nga xam ne dafa jalgati yoon dañu koy nangu appliquer ndax bu boobaa itam ci la ñuy maanaam fege ba loraange du am waaye bu fekkente ni li yàlla subhanahu wa taala digle defuñ ko waaye li nga xamee ni moom la yàlla subhanahu wa taala teg kiy lor nit ñi defuñ ko bu boobaa nag loraange day am te yàlla subhanahu wa taala buggul benn loraange am moo tax xadis bi gàtt na lool waaye xadis bu làmb jëriñ gu bare la mooy làmb na benn tëralin boo xamee ni bu ci société bi doxee tënku ci rek maanaam jàmm dafay daal di am te bu jàmm amee rek nit ñi soppante bëggante te bu loolu amee rek ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem ak barkeem dafay wàcc ci doomu aadama yi te bu wàccee ci seen kaw ñu dund ci àdduna bi dund gu teey waaye bu àllaaxira itam yàlla subhanahu wa taala tàbbal leen àjjana moo tax mu ni laa darara maanaam bu fi loraange am bu kenn lor kenn waaye wala diraaran bu ñu nangu itam maanaam kenn di ñu lor waaye itam bu ñu nangu ni maanaam diineeg yàlla ji subhanahu wa taala jëfe ka ab loraange daf cay juddoo benn loraange du ci juddoo kon bul lor kenn waaye itam bul nangu kenn lor la mooy li yàlla subhanahu wa taala àtte loolu nañu ci taxaw jëfe ko te fexe doon ñoo xamee ni ñu am yërmande lañu هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته